Modou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf gaalug looco gi déparé woon Fass Boy teer na ca Cap-Vert bil yéene kay bi journal bi mi ngi xëy di ñu yegga ay xibaar yu mu jëlee ci communiqué bu bàyyeekoo ci ministère affaires étrangères yéene kay groupe Futurs Médias bi nañu waa kër Aïssata Tall Sall nee nañu gàll gu bàyyeekoo woon ca Fass Boy ga ca kees fukki fan ceeru sulet gi ñu génn yaboon téeméeri nit ak benn yu bëggoon a dem bitim réew ginnaaw weer ak lu teg yu doon wër gaal gi démb ci talaata ci la gaal gi teeree ca Cap-Vert ci téeméeri nit ak benn yewoon ca gaal ga ba muy départ fanweer ak juróom-ñett kott ci ñoom la ñu fekk ca gaal ga ñoom ñëppi sénégalais lañu ba mu des benn waay boo xam ne ca Guinée Bissau la fekk baax Le Quotidien nañu gaal gi gaaluk Sénégal la gu ñu xittali ci waaxi Cap-Vert fanweeri doomi aadama ak juróom-ñett lañu fa fekk ñu nekk ak bakkan am na juróom-ñaar yu ca faatu am na lu mat juróom fukk ak juróom-benn yu réer ci géej gi Le Témoin nañu benn bateau espagnol moo leen xittali fanweeri nit ak juróom-ñett yuy dund lañu fekk ca gaal ga am na juróom-ñaari néew yu ñu seppee ci géej gi La Tribune bind ne Fass Boy jeex na ndax seen doom yi jëloon gaal gi tolloon ci téeméer ak juróom-benn fukk ak ñett ci ñoom ca yoon wa ca lañu faat fekk nañu ay néew yu bari ca biir gaal ga journal Vox Populi xëyee moom it xibaar bi ci xëtamu njëkk li mu bind mooy gaalug loo ca gu jóge woon ca Fass Boy ga ca kees doon dem bitim réew téeméeri nit ak benn ñoo newoon ca gaal waaye bi gaal gi di feeñ fanweeri doomi aadama ak juróom-ñett di 38 personnes la ñu fa fekk ñu fekk ci xët mu njëkk Libération xibaar beneen bu doy waar Fallou Ndiaye di xale juróomi at bi ñu faatoon ca Sam Notaire ga ca Guédiawaye Libération mi ngi ñuy baaxee ay xibaar yu feeñagum ci enquête ba ñu cay def moom xale bi ab néewam ci seen kaw terrasse kër fa la ñu ko fekk la ñu njëkk a seetlu mooy ci anam bu mitti la ñu ko faate maanaam mort violente li ñu naan tàntay xale bi yoon teg na ko loxo Libération weddi na xibaar bi nee nañu ba léegi amagul kenn koo xam ne tegagum nañ la loxo ci faatu xale bii di Fallou Ndiaye lise ko ne ko axakay tàntay xale bi yoon teg na ko loxo ba ma nga ñu garde à vue ci police ndax dañu ko suspecté ci li faat xale bu groupe juróomi at bii di Fallou Ndiaye anam wu ñaaw wi ñu ko faatee lise ko mi ngi ñu koy wax ba di ñu wax ne fekk nañu ci moom ay jam-jami paaka ci fambu gi gis nañu ne paaka jaar na ci baat bi L'Observateur mi dul umpale dara mi ngi ñuy nittali mbir yaak nañu demee pil yéene kay bi xale bi ñu faat di Fallou Ndiaye baayam di Pape Daouda Ndiaye ab chauffeuru taxi la moom ak yaayu xale yi dañoo tàggoo Daouda jël xale yi dëkk ak ñoom ci benn appartement ñetti xale lañu muy Bamba tollu ci fukki at ak ñett Ahmed juróom-ñaari at ak Fallou mi ñu faat tolloon ci juróomi at moom Fallou sax ca kër maamam fa la ne woon ca kër Ndiayloo ginnaaw bi ca la ko baayam Daouda Ndiaye jëlee ngir dëkk ak moom buy masaan di xëy moom Daouda da leen di tëj ci appartement bi jël benn caabi jox ki ci mag di Bamba jour bi musiba mi xewee journal bi nañu seen papa dafa fajoor dem liggéey am ko ginnaaw ubbi appartement bi dem ci néeg bi xale yi nekk fekk leen ñuy nelaw mu gàddu Fallou dem ak moom ca terrasse ba fa la ko faate magi Fallou Ndiaye di Bamba Ndiaye ne dafa tiite ci ay nelaw xool gisu rakk ji mu jug di ko wër ci kër gi noonu la demee ba fekk ca kaw terrasse ba mu tëdd deret ji wër ko ca Géejawaay gi mbir mi xewee L'Observateur mi ngi ñuy wax mbir meneen mu fa xew Mama Koundoul seen nas dawlo su ëmb ba toll ci weeram moom ndaw si di Mama Koundoul moo réer yóbbaale ëmb juróom-ñeenti weer réer gu yéeme ku jaaxali mbokkam keneen ku ay mbokkam nekk ci jaaxle mooy Ousmane Sonko ma ca kaso ba urgence sanitaire réew mi quotidien nee nañu ca la Ousmane Sonko nekk ndax grève de faim ba muy def ca kaso ba journal L'Info nañu bari na ñuy yëglu ak di alerter ci cas bu Ousmane Sonko ay avocat di maître Ciré Clédor Ly ak maître Khoureychi Ba ñoo ngi joxe ay xibaar ci état bu santé bu Ousmane Sonko ci jamono jooje droit de l'homme yi di Alioune Tine ak Seydi Gassama ñoo ngi sàkku ñu libéré Ousmane Sonko Khalifa Ababacar Sall mi waay yeewi askan wi yeewi moom ak i ñoñom Source A moom la xëye ba di ñu xamal ne donte moom Khalifa Sall mi ngi wéy di ngooy ci yeewi askan wi bay wax ne fa la bokk mbindeef mënu ko faa génnee caaxaan dàqewu ko fa bu ñu yeggee ci weeru sàttumbar Source A nee nañu ci la Khalifa di soog a comprendre li ñu comprendre gul mooy lu tax ba léegi Macky Sall tànnalagul waa Benno Bokk Yaakaar ab candidat Sud Quotidien nañu du yomb mbir yi were kastet la ci Macky Sall Walf Quotidien bind ne Macky Sall mi war a tànnal waa Benno Bokk Yaakaar seenub candidat moom Macky Sall ci pression bu rëy ca la nekk li nekk ci yëf yi laxasu ci ba tax mu yeex L'Observateur mi ngi ñu koy xamal ci la Sénégal Maodo Malick Mbaye ma nga fay ñaawlu ak ŋàññi doxalinu yenn responsable li mu jàpp mooy bu dee dañu ne jox nañu Macky Sall carte blanche ngir mu tànnal waa Benno Bokk Yaakaar candidat li war ñëpp mooy ñu toog diglu ko képp ku président Macky Sall tànnal ñu ànd te topp ci ginnaawam jàppale ko waaye mëne su ta mayee bopp ba nuppi di rocciw làmmiñ bopp sa bopp gi gaa ñi bëgg a doxee Maodo Malick Mbaye ne su dakkul dafay yàqal Benno Bokk Yaakaar yaakaar juddu na ci soble si boole woon manqué ak seer ci réew mi li tax mi ngi ci direct news yëral xët mu njëkk journal bi wàccee nañu démb ca porum Ndakaaru juróom-ñaari junniy tonni soble importé tey du ca yam ndax yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne direction générale bu port mi ngi séentu yeneen juróom-ñetti junniy tonni soble yu war a ñëw ci réew mi fii ki fan